daje fa seen doon waxtaanee littoral bi woon Géejawaay yëpp pour littoral bi lan moo xew. jërëjëf laaj bi naa si sawar lool tey naa ko gàttal lool tënk ko ñun waa Géejawaay ñu ngi judd foofu suñu waxee Géejawaay mu ngi judd en 1967 sur déguerpissement de Dakar vers Géejawaay. yàlla def na nag Géejawaay dëkk day màgg. population dañuy yaatu. ñun nag yàlla jagal ñu may ñu bande bi parce que code boobu nekk nit foo dëkk rek environnement immédiat bi da lay soxal. sa moome lay bokk. ah dëkk baa ngi màgg bu ñu nekkoon 50 000 ba léegi def nañu presque 500 000 habitants. bu màggee nag bande bi fa nekk mu à peu près 7 kilomètres de longueur a nekk 150 hectares. loolu si teg tuuti garab yi nañu ko implanté woon suñu tubaab yi yu fa nekkoon 1945 garab nag am na durée de vie. boobu mu demee ba commencé dee léegi mu bàyyi place su ñu fay def ay ordures yi dafay sànni ay xar ay nag ay xar yu beer ay mbalit. mu nekk aussi refuge bande yi ak ñeneen ñun population ñu jóg. ñu ne le président de la République Macky Sall nañu déclassé bande yi def ko dëkkuwaay. moo gën su ñun luñ ko jàpp ñun population yi su mbënd bi jotee ñu tuxoon nit ñi dañu yóbbu jaaxawal di yóbbu feneen ak feneen. te foofu nañ juddoo foofu nañ xam. bu ñu defee loolu ay at ñu souffrir loolu di demande ba yàlla def l'année passée 2021 le 4 juin. président de la République am mbaaxam mu dégg suñ cri de cœur. les populations. mu déclassé ko ba mu ko déclassé nag mën na ko léegi yéen la. def leen seen équipement ngeen def seen dëkkuwaay yéen waa Géejawaay. ah dem mën na soo gisee ñu jóg parce que dañuy jaaxle. dañu ragal. dañu tiit. parce que suuf soosu président bi jëloon jox ko doomu Géejawaay. ay ñeneen ñoo xam ne lu ñu tuddee waa cadastre waa domaine. wala surtout nit ñi di wax sax. maam Boy Diaw bu domaine. waay. ak ñuy jege waaw président de la République ak Mayram la première dame réunion du sonné ak Senfoot 1 ak Senfoot 2 ñëw rek accaparer loolu avant même le déclassement de Cardion. bu ñu ko yuuxoo président dégguñu tontuñu nee naa leen déclassé mais naa ko teg sa loxo mais na amul suivi léegi ñu ngi koy saaxetee ñu ngi koy def ku nekk mu ngi dagg loo bugg. ku nekk mu ngi indi ndaraat les pelles di daggate. ñu ne ñu jóg ñu ne ñoo lànk foofu la mouvement bi taxawee ñuy wax moom mouvement taxaw tem aar suñu loxo. suñ mouvement social mouvement citoyen suñ mouvement boo xam ne apolitique yàlla def na kuréel yëpp. mooy association des départementales des délégués de quartier. association des imams. association des bàjjen gox. la jeunesse à association des artisans à association départementale coordination des vacances citoyennes mooy jeunes yi à association des personnes âgées vivant en handicapé à association des comédiens yi ak APDC moom maanaam porteur dynamique communautaire ak waa fédération Guédiawaye culture mouvement Sauver le Sénégal boobu la Ngaraaf mbokk Ngaraaf nag ñëw suñu kuréel pour politique wala déet ñoo ko invité mu ñëw bokk si ñun doole ñu parce que il a l'expérience de ce lutte. mais sëñ bi. mais sëñ bi mais dama daaneel ñu si bokk. ñëwal. mouvement dooleel làmb. mouvement dooleel làmb. association des jeunes littorales. ñoo ñëndu takku fan yi passe nag ñu ne comme affaire mu ngi jéggi dayoo nañu delluwaat. ki ñu joxoon ki ñu defoon déclassé ñoo xam moom. muy njiitu réew mi waaw njiitu réew mi. ñu ne aha ñu ngi lay alerté joxoon nga ñu ko de mais sa jegelwaal yi ñu ngi koy nangu da nga yëg ko nga ñàkk ko yëg ñun population yi taxaw tem aar ko comme nga àndaloon ñun démb dañu bëgg nag nga fas yéene ànd ak ñun nga dellu teg ko suñu loxo parce que loolu rek dañu xaar si yow yaa ko digg woon nga joxuñu ko. loolu moo indi woon mouvement ñun ñëpp démb nu takk woon. ñu def na benn point de presse fële si CDS ba
ñu waxtaanee la ko adresse na un message au président de la République. mais monsieur Diallo. waaw am ne foofu bu dee ku juddee Guédiawaye min ko ak littoral bi ak filao yi Guédiawaye dafa amoon taar boo xam ne ak duni maanaam loolu la ñu gënoon nemmeeku ci Guédiawaye mais ñu dem ba benn jamono comme ni nga ko waxee filao yi commencé di dee. mais ñu gis ni tamit VDN 3 bi jaar na fa. yu bari daje yoo xam ne tey jii gàncax ga fa nekkoon nekkatu fa est-ce que erreur bu njëkk balaa may dikk ci ñi naan jël nañ suuf si wala jëluñu ko mooy le fait que ngeen déclassé ko. alors que tey jii naam dee na mais jëmbataatoon filao yi bàyyi fa dunu est-ce que gënul woon pour sauvegarder l'environnement. parce que dëkk tamit kenn mënta dëkkee fenn kenn mënta dëkkee lépp. est-ce que seen erreur bokkul woon ci le fait que ngeen sàkk woon ci ñu déclassé kii bi forêt bi. ñun dañuy xalaat ne ñun population. comme que garab yi dañuy sont vieillissantes ñu ngi màgget. mais ñu jëmbataat ko. waaw ñu jëmbataat on a demandé ñu jëmbataat ko en premier lieu ñun dañu yuux nañ ko jëmbataat garab yi parce que ñu jëmbataat ko sax moo gënoon si dëkkuwaay yi parce que la brise u géej gi dafa soxor. ak l'avancée de la mer l'avancée de la mer dafa soxor. te suñ kër yi foofu. soo demee 1 an 2 ans rek terrasse bi day bëpp. ça veut dire c'est sel bi. mooy envoyé kër yi. ñi nga xam ñoo dëkk si proximité géej gi. ñun ñëpp man si proximité laa dëkk. te loolu filao yi ak duni waaw filao yi nag protégé. waaw filao yi nag dañ ko defoon foofu toit bi ñu ko defoon defuñ ko neen pour protéger côtier pour protéger habitation pour protéger ñu fa nekkoon di béy yàlla def na garab yi dee nañu on a demandé l'État de reboiser la totalité de la bande. mais comme que dëkk day màgg nit ñi dañ soxla dëkkuwaay ñu ne ñoom dañ fay def benn route maanaam VDN 3. boo xam ne jóge fi Ndakaaru jëm ba Ndar. VDN 3 nag si biir bande bi lay jaar bu ñu ko defee ba dañu accepté loolu parce que aussi dëkk dafa war a moderne dafa war a maanaam dafa war a màgg. mais loolu c'est rien parce que boo xoolee forêt mbaaw balaa ma jox saa. forêt mbaaw bi ci la péage bi jaar. waaw mais taxul mu yàq dara ci forêt bi mais maanaam da ngeen bëggoon quelque chose et son contraire parce que moi j'habite à Guédiawaye parce que si sa biir wax bu njëkk da nga ne. pour dëkk bi day màgg ñu jox leen ko askanu Guédiawaye. mais li gënoon a simple mooy ñu bàyyi woon fa àll bi VDN bi jaar fa keneen kiy dëkki nga dëkki feneen pour man loolu moo gënoon. ba léegi si loolu la ñu nekk. dañ ne y a une partie boo xam ne peut-être mun na am écuwaay si nouvelle génération modernisme parce que dañu nekk si pays boo xam ne dañu sàkku dem si émergence plus vite que possible. Guédiawaye aussi war a dellu ginnaaw dafa war a ànd accompagner si émergence boobu. ñu ne y a une partie après le VDN 3 maanaam VDN 3 mooy la route. entre loolu ak géej gi. y a un espace très large loolu dañ koy reboiser dafa ay jëmbalaat fa ay garab filao maanaam. garab yu fa nekkoon. moom la jëm te commencé nañ ko sax. reboisement waaw reboisement bi commencé nañ ko def ko tout le long de truc diggante ndox bi ak tali bi dina nekk à peu près 300 mètres de distance ñu ne diggante bi nag dañ koy jëmbat garab te commencé nañ ko jëmbat garab nag soo ko jëmbatee il faut mu màgg. nga may ko temps mu màgg ba taxaw su taxawaatee day nekkaat comme bande bi ñëwaat na mais lii nekk si gërëm ñii teg ko si beneen penk bi nekk kër yi. nekk si ginnaawu tali bi loolu lay nit ñi envahisseurs yi ñu les fonciers la ñi nga xam ne goro bone yi ñu jege moom lañ bëgg a accaparer au détriment des populations de Guédiawaye ñu ne nag doy na dëgg yàlla on va pas l'accepter duñ ko nangu tey ou suba loolu moo tax Guédiawaye yëpp dans l'ensemble de ces citoyens mu mouvement citoyen ñu taxaw tem nekk nag président si jóg parce que ñun aussi duñ nangu loolu. léegi nag li may wax mooy yéen tey même bu fekkente ni bi ngaraaf mi ngeen àndal moom. moom dafa yàgg a perdre ay combat te àndaat. bàyyi ngay Babacar Mbaye ngaraaf dama ànd ak moom ci combat yu bari. mais il est constant aussi comme nekkoon ba léegi jógee fa aussi. mais day perdre ci perdre la dëkk. waaw ci perdre combat dëkk ngaraaf moom ngeen àndal mais man c'est que est-ce que lii nekkul ni tamit dina indiwaat même tey bu leen président bàyyi woon ak mbir yi. yaakaaru leen ni problème dina am parce que buñ ne leen aywa dem leen dëkk ji sax pour bu problème dina am lu tax ñii di am ñii amuñu lu tax yeneen problème encore day judduwaat est-ce que mënu leen woon a proposer yeneen yoo xamante ne bii géej comme li nga wax ni Guédiawaye dafa soxla émergence ak yooyu yu bari yoo xamante ne bii amuñu ko woon ñu fexe. ay infrastructure mu am ci zone bu kii boobu est-ce que nekkul ni loolu moo gënoon a yenu maanaa fi mu toll noonu ngeen bëgg koo defaat rek ñu bëgg ko defaat rek dëkkuwaay parce que li Omar wax foofu day dellusiwaat
non bu ñu defee dëkkuwaay rek du amaat lenn loo xamante ni bi tey ñenn ñi mën nañ ci gis seen bopp. sa question bi neex na ma lool. neex na ma lool. parce que lu nga ko waxee sax. waaw président de la République moo ko njëkk a xalaat. nee ko. dafa ñu ne lii de yaatu na. waaw 150 hectares la. mais man dama bëgg ngeen ànd ak jamono. benn partie bi dañ ko defar équipement comme ni nga ko waxee. waaw dafa commencé dafa ne pose nañu première pierre au tribunal en grande instance. comme tribunal yu nekk dans les pays européens. waaw am lépp am na maison des jeunes lépp loo xam ne artisans yi artistes yi. waaw football yi stade yi extra lépp loo xalaat ñu dañu war a daw dem Ndakaaru. waaw dootuñu demati Ndakaaru. foofu nañ ñoom non amoon na sax projet université. waaw voilà université yooyu yëpp xalaat nañ ko. am na yenn partie boo xam ne 34% si espace boobu. waaw dañ ko jagleel loolu équipement yi. d'accord léegi ñu jagleel président ne jagleel leen pour ngeen def des routes modernes. ñu jël 22% si espace boobu def ko des voiries kooku si plan gouvernemental la ñoom ñoo ko financé ñoom ñoo xam. mais du déggoo population yi. parce que ñu ñoo wax lii nañ bugg lii nañ bugg lii nañ bugg di bëgg ñu acté ko. léegi nag mu des 43%. 43% nag ñu ne dëkkuwaay la c'est des maisons sociaux. maanaam des plus démunis. ñi nga xam ne néew nañu doole nekk si locataire bi comme yow muy keneen ak keneen ak keneen. du dëgg xam nga ñun ay mag nañu. mais dañuy njaboote. dañuy njaboote. suñ njaboot nag mëntuñ suñ màggee. dootuñu dëkk dootuñu xet ju dëkk. du dëgg. léegi nag il faut ñu préparer l'avenir. l'avenir soo koy préparer doon sa njaboot da nga fay nekk ba màgget. am na fu ñu dëkk si yàgg dañuy soppi nekk leneen jaar si géej gi wala defi neneen. il faut que mu def wutal leen préparer leen. parce que préparation boobu nag nañ ne 43 parce que dëkk la. nañ ñu ko jox ku ko yàlla ba ñëpp mënuñu am. ala ku leen parce que le président mu ñëwee bu ñu defoon vidéo dañu ko waxte jokkoo xam ak yi. ñëwoon géej wax nañ ko loolu. waaw ñëpp mënuñu am. waaw soo calculer à peu près 3000 maanaam logement maison. moo fay am waaw moom mooy am. xam 3000 ak 500000 habitants. wuti na lool. waaw du dëgg mais ñun lu ñu bëgg mooy que le président de la république. fekk mooy dëgg. muy seen foot 1. waaw ñi nga xam ne ñoo ko jege ay jege wàllam ay goro banam nañu ko nekk rek. waaw yow léegi ni nga tudd ay ñoom Mame Boye Diao ak ñoom Kanaas ay première dame ñoo ñëw rek. waaw bëgg a jël suñu jëf. waaw dafa mel ne nga ñëw sama dëkk wala nga ñëw dëkk village u président de la République si àll wala toolam. waaw nan ma jóge fële dee damay nangu tool moom est-ce que moom président na ko nangu. mais xam nga tey li ngeen wax nii. waaw mën ngeen a toog ci télé yi yëpp wax ba pare mais xam nga président moom première dame. ni ñu jege xam nga kay man est-ce que nga kii ne ko télé la nga xam ne moom nga fa déggoon yëpp gaawal xaatim këyit bi xam nga da ngeen di ñàkk. non bu dee première dame moom ma nga ca moom bu yeboon. non non xale graaw sax ci daf ci tudd domaine Mame Boye Diao. Mame Boye Diao moo yore Mame Boye Diao waaw ak njabootam. waaw waa Kadasa nawet mu ngi ak syndicat yi. syndicat bi. ñoom comme que ñoom nekk si bureau yi rek climat ñoo bind bi xaatim di signé. ñoom daal ñoo suuf bu yëngatu si Sénégal. ñoo wasu ñoo ko moom. mais essayé ngeen rencontré Mame Boye Diao ñun dañuy bañ loolu. yéen seen collectif bi dem ngeen si Mame Boye Diao. non Mame Boye Diao ñun amuñu mooy signé kañ à part président war nañu ko dem rencontré ni ko boo signé ci n'importe quoi. non ñun suñu interlocuteur. mooy le président de la République. mais seen président yow mais mënutu ne. waaw non parce que soo dee Mame Boye Diao parce que c'est des consignes mais président su waxee. day dagg moo ne jël leen seen suuf équipement yaa ngi voirie yaa ngi leneen yi yéen la. mais monsieur Diallo. waaw xam nga yow bu leen président waxee ni leen jël leen seen suuf. jël leen lii jël leen lii jël leen lii xam nga da ngeen naan da ngeen koo jël après première dame ñëw ñoom Mame Boye Diao yëpp. déedéet waxuma la attention. waaw dama ne. waaw dafa am. ay maanaam rii ma ñu wax ñi jegewaale. ñu jegewaale maanaam première dame. waaw kay président de la République. parce que dañ ko xoj ay lobby la seen i jege ay lobby la seen i jege waaw waaw seen lobby yooyu nag mooy seen foot ay katax ñoom am doole lool. dañ fa commencé tabax ñàkk respecté dañ fa commencé dañoo commencé ñàkk bay cër président bi di def daka sulu noonu. noonu nag ñooy avocat président bi gars yi amul ñu commencé. non magistrat yi tabax nañu. kooku président moo ko déclassé ba jox leen loolu. loolu contre ñu loolu. mais lii des. waay
nga dëkkoo foofu moomoo fa. mais priorité kay ñu fa moom ñu fa dëgg yàlla. dëgg yàlla mais dafa am benn loo xam ne soulevé woo ko. parce que bi élection locale yi di am. enjeu bi dafa nekkoon ñu bari boo déggee ñu naan Aliou Sall Ahmed Aïdara xëccoo bi bari woon. waaw mooy enjeu bi moo doon littoral bi. waaw léegi comme maire bee dem na beneen maire ñëw na lan mooy taxawaayu Ahmed seen côté parce que yéen si seen collectif yi la bokk yàlla daan xeexal. waaw tey jii changé na position lan mooy taxawaayam. taxawaayam mooy mu ne moom buñ ko gisee. mu ne actuellement il est un peu impuissant. maanaam dafa néew waaw dafa néew doole. doole bi yëpp ak solution bi yëpp mooy président de la République moom la joxoon. waaw mu ne joxoon leen ko moom la. mais début bi bu ñëwee Aliou Sall. bu ñëwee bu ñu tax mouvement bi moom dafa bénir mouvement dañ dem ba si moom. Aliou Sall waaw. Aliou Sall moom bu may dégg. dañu mu bénir ko ak yéen ñu ne yéen rek laa doon xaar pour que président bi dégg la mën a déclasser lii. alors ñu yëngu ba ñu am lu ñu bugg. ensemble. gis nañu préfet gis nañ ko kilifa yu fa nekk géej yëpp ñoom ñu ànd ak ñoom bu ñu ko déclassé ba pare nag ñu pare ñoom la ñuy jublu mooy conseil municipal yi na leen daggal bàyyi fekk ñun ñii nga xam ne ñoo taxawoon. waaw parce que paraît-il waaw noonu la demee dégg bi Aliou Sall nekk. dégg nga léegi nag ñu ñëwaat si Aliou Sall. man sa personnellement man mu may dégg de. mu may dégg mag day moytu yenn fen yi parce que dee laa gën a jege. dëgg la c'est la vérité ma ñëwaat ba si moom ne ko kilifa bi yaa ñu njaboote ñun ñëpp léegi da nii la dem na léegi nu ñu ànd woon démb nañ ko àndee tey léegi suuf si loo si wax tontam simple lu gàtt la mu ne man de mënuñu si dara dama la seeti président. mais bind nañ ko leer Ahmed di moom nee na mënuñu si dara. moom la Ahmed mu ne. ñun la ànd ak tey. ñun la ànd ak ëllëg mais dafa. dooleem amu ko. ba mënuñ teg si loxo mais su nekkoon moom rek moo ko yoree. jox nañ ko la ko. non non est-ce que tamit loolu daal waxam la xaw ma côté maire yi wax ji ak jëf ji côté maire yi wax ji ak jëf ji côté maire yi damay wax mi Ahmed di Aliou Sall. waaw administration continuité la Aliou Sall moo fi nekkoon Ahmed moo fi nekk tey jii mais est-ce que nekkul ni ñoom conflit d'intérêt dafa am ci seen côté parce que au moment où xam ne yaa ngi naan magistrat yi di wax ay ñoom Mame Boye Diao di wax ay liu première dame mais paraît-il que collectivité locale yi tamit ñoom tamit dañ ci am ci suuf si maanaam ñoom maire yeeg ñoom seen waaw loolu c'est vrai collectivité locale waaw ñu ngi koy wax daal rumeur yaa ngi circulé ñu ngi circulé sax di wax jaay nañu jaayuñu amul ci benn preuve mais daal dégg nañ ngi jaay collectivité locale mais ñun ce qui nous intéresse ñun que le président bi bind nañ ko bindaat depuis 2000 ba ñu koy bind amuñ tontu je pense que ñun su fa doon ñëw suñu dëkk ñun dañuy sangu fukki yoon sax sotti ñuy yu rafet terto waaw léegi léegi nag ñun ñu woo nañ ko dañu recevoir de la solution lan ngeen bëgg mais ba léegi mun amuñ tontu président bi fii ne damay lancer appel lan ngeen bëgg présentement président def ko ak lan ngeen yaakaar ni bu ko defee seen problème jeex une bonne fois pour toutes présentement lu ñu bëgg mooy ñu réclamer suñu droit si suuf si maanaam population yi du ñun dañ fi toogal askan bu da ngeen bëgg mu recevoir leen ngeen mu recevoir leen très rapidement parce que bind nañ ko ba sonn wax nañ ba sonn yaakaar naa est-ce que ngeen ko bind egg na ci moom non xam naa service courrier présidence soo ko xanaa kay moo fa def service bi waaw eggaleen yàlla lan ngeen suñ ko bindee ba sonn recevoir buñ sonn te moom suñu wooy nu muyu ko ñu sangu ba set ganale ko am si moom cofeel moom la ñu delloo cofeel boobu suñ ko wooyee mu jóg recevoir comme ñu mu recevoir ñëpp ñu wax ko suñu soxla parce que moom mooy solution bi dañ ko fal pour mu trouver il nous trouve des solutions donc ñu war a trouver dañ des solutions c'est bien man xoolal c'est un pour man daal dama xaw a ñaaw njor c'est un combat perdu d'avance pour man mais ngeen ànd ak Ngaraaf moom maanaam la prochaine étape lan la maanaam seen xeex maanaam seen le prochain pour ñu terminer rek mu jeex prochaine étape ci xeex bi maanaam xeex bi prochaine étape bi lan la yéen a ngi toog di wax mais lan ngeen maanaam bu fajuwul lan ngeen fas yéenee def non bu fajuwul duñ la waxee taxawu itam askan on va barrer la route on est prêt à tout hein dañu barrer la route c'est les décisions là le décret là tant que changé wuñ ko décret bi dañ ne équipement voirie kii wu nu di dëkkuwaay tant que président bi xaataamul beneen dëkkuwaay ne ko léegi lii may naa ko diw ñu si décret bi nañu base si décret bi nag
dañu bañ sancat même la constitution sénégalaise dañu may suñu environnement immédiat pour une population. ayca ñu tëjee foofu temps bi jeex na. mais bàyyi la nga tàggatoo yan kàddu. lu may tàggatoo rek maa ngi nuyu sama waa Géejawaay yëpp. d'accord di nuyu ndeysaan góor ak jigéen di wax ñun ne dañ fiy ñëw rek di wax suñu àq di combat bi di récupérer lu ñu moom loo xam ne suñu àq la maa ngi ñaan kilifa diini yi kilifa aada yi particulièrement le président de la République nañu bàyyi nopp woo nañ ko nañu recevoir le plus rapidement possible mu régler suñu solution. loolu la population Guédiawaye soxla loolu su jàmm ak salaam nañu bëgg jëm dëkk bi nekk jàmm seen télé bi nekk jàmm Sénégal nekk jàmm ñu dem si élection bi jàmm bëgguñu leneen lu dul jàmm ak salaam bëgguñu kenn ku jël suñu yëf. d'accord loolu rek nañ baax. merci Omar looy tëjee. Père Hamidou Diallo di ko gërëm rek li muy wax ñun Guédiawaye lañ juddoo bu koy wax lu bari day daw suñu yaram waaye mënoo invité nit li muy wax nga bëgg di ko wax mais Guédiawaye daal li ci am solo mooy filawee dafa baaxoon même ñooñu di tabax foofu noonu bu fa filawee amul dara amul lu tabax mu yàqu pour man bàyyi woon fa filawee yi ak ku mën a dëkkee moo doon solution bi lu mën naa ci wax lu bari mais di la gërëm bu baax di la sant kon ajaratu kaddu gaango ayca ñu koy remercier bu baax a baax espérant que ni président de la république dina dégg seen cri de cœur Hamidou Diallo la woon muy coordonnateur taxawu thème aar sunu gox ca Guédiawaye nekk également le président départemental de tous les délégués de quartier.